ñi fi desoon ci opposition wala ñuy woote seen bopp opposition ndax keroog le 17 bu soobee yàlla dinañ xam ne opposition amu fi incha allah waaye mosu ñoo gis ci diir bu gàtt bi nguur gu toog neewul salaamaaleykum sax ay benn mel ni ay rab yu ñu firi avec une violence boo xam ne kenn mosu koo gis te nag def njombe bu la neex te buñ la lee ñuuj nga yóoxu àdduna bi yëpp gis nga ñun ku ñu bugg a rey da ngay sonn ndax ñun jóguñu dem attaquer kenn dañoo ñëw di wax ci njàmbatu réew mi di feeñal mbootu gaay yi ba mbir mi métti ci ñoom ñu xëy ne dañ ñuy pexeel dañ ñuy faagaagal ñu défendre suñu bopp waaye ñun mosuñoo xëy rek dem songu nit ñi waaye tey lan nga gis ñoo xam ne xëy suba ba ngoon jot ne tey ma songu nguur te yow ñetti nit topp la buñ la nee ñaax li kenn doon wax dañ la naan coppet man mi ñu doon wax de yàlla mayoon na ma asut ba saaj ma ne woon coppet réew mi jaxasoo waaye tey am na ñu fi ne coppet dara yëngatuwul kon nañu teey te dal réew il faut mu am opposition waaye na doon opposition d'idée opposition d'opinion opposition programmatique waaye opposition boo xam ne xëy suba ba ngoon jot di sos di wax ak di jaay nit ñi doole te yow doole googu yoroo ko nañu tey te dal te seeni mbokk nañ leen téye ndax fi ñu jëm sori na de ñun yéen a wax 50 ans bu soobee yàlla dina ko ëpp sax moo tax kuy opposé wu rek na nga ànd ak tey ak dal ndax mbir mi du course de vitesse course de fond la de buñ la nee 10 kilomètres la ñu ne prép nga daw mel ni kuy daw 100 mètres gëm naa ni balaa ngay def premier 400 mètres yi di nga toog te loolu moo leen dal de gaare nañu ba pare moo tax li ma bëgg ñu waxtaan